Assalamualaikum warahmatullah. Mbokki jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di ziare seen Cheikh Naam yi jàkkaarlool ak mbokk taalibe yi ñëpp di rafetlu bu baax tamit liggéey bi wax dëgg yàlla am na solo ndax wax dëgg yàlla lii lu am solo la nga gis sa yitte jóge fii ba Ndakaaru bàyyi sa yitte yëpp ñëw fii nii ngir couvrir li fi nekk tamit wax dëgg yàlla doon na loo xamante ne lu am solo la ndax liggéey bi moom da di liggéey boo xamante ne wax dëgg yàlla liggéey yëpp Serigne Touba la ma nga jógee woon ca Cheikh Ahmadou Ndoumbé mi nga xamante ne moo doonoon na rakk ci moom doonoon ab taalibe it ci moom nga xamante ne daan xëy ci moom wax dëgg yàlla suba ak ngoon guddeeg bëccëg liggéeyal na ko fu ne mën na ne ñun ñii tamit wax dëgg yàlla tànk yooyu moom lañ jaar di ko xenc ba tey jii ñu mën a yegg ci fii ñu egg si nii daal tey waaw dëgg la nag ñun ñoo fi nekk ak sama jëwriñ ji di Sëñ Saaliw daanaka moom moo jiite daara ji waaye man maa fi nekk ak moom ak ku ñuy wax sëñ Cheikh Ndiaye ñun ñoo fi nekk doon ñetti jëwriñ di liggéey nag liggéey boo xamante ne bii mën nañ ni daanaka sax laataa ñun ñuy doon jëwriñ am na ñeneen ñoo xamante ne ñooñu fi jiitu woon ñu tàmbali woon di yaatal liggéey bi nga xamante ne bii léegi dafa dem ba nga xamante ne bii léegi bu ndenatee ba tool ci wàllum góob ak lu mel noonu dañ koy yaatal taalibe yi di jóge fii ba ay Thiès di jóge fu nekk ci biir Sénégal di dëgg seen yitte di ñëw ngir barkeelu ci liggéey bi nag wax dëgg yàlla ñun ñu ngi ciy gis suñu bopp tey itam doon loo xamante ne bii tamit wax dëgg yàlla kawe na suñu njort lool te ñuy ñaanal képp koo xamante ne bii teg nga fi sa tànk wax dëgg yàlla ñu ngi lay ñaanal maam li nga xamante ne da nga ko fi sàkkoo suñu borom defal la si lu kawe sa njort ndax wax dëgg yàlla liggéeyal suñu Tuubaa moom dafa doon loo xamante ne bii maam képp koo xamante ne bii yaa ngi koy def maam jàpp naa ne bul séentu kenn fay def séentul ni suñu borom moo lay fay ndax suñu Tuubaa moom wax dëgg yàlla liggéeyal na suñu borom ba am fay goo xamante ne wax dëgg yàlla képp ku koy liggéeyal sa xel war naa dal ci moom tey war ngaa gëm ne maanaam ba ëllëgee di nga ci am añ boo xamante ne bii wax dëgg yàlla gëm naa ne maanaam di nga ko doyloo daal wax dëgg yàlla lii moom wax dëgg yàlla kontaan nañ ci lool ndax wax dëgg yàlla ñii di fi ñëw tamit yéene lañ fiy ñëwee te suñu dikkee tamit wax dëgg yàlla dinañ liggéey boo xamante ne bii nii soo gisee da nga xam ne lii pas-pas dëgg moo ko man ndax mën nañ démb la nit ñi dagg seen yi si jóge Touba ñëw fii nii te tey ji lañ xëy mu war a doon tuuru santaane bi ñu dem ci tool yi waaye tey jii ku dem ci biir tool yi ba fekk fa nit ñi gis nañuy liggéeyee wax dëgg yàlla ak yéene ja nga xam moom lañ àndal di nga xamante ne wax dëgg yàlla maam ak yéene dëgg moom lañ fi ñëwee te itam yéene yooyu it wane nañ ko fi wax dëgg yàlla man nañoo gën a yaatal waaye nag wax dëgg yàlla daal li ñuy wax naan li duuf ci nag wi xajul ci cin li waaw kon daal man nañ ni dañuy daal rek waaw day mel ni daara ji suñu gisee bu ñu gisee tool yi yaatuwaay bi ñu yàqu ñu mën a xam mandarga bi liggéey fii si ni maanaam ci personne ni mu war a toll liggéey bi yaatuwaay bi maanaam ak matériel bi ngeen di liggéey ba nga am nañu ne yàlla foofu dëgg la wax dëgg yàlla jamono ji mën nañ ni daara ji sax maanaam personnellement bi demeetul noonu waaye wax dëgg yàlla ñi fi nekk de nit ñu am pas-pas lañ te itam chaque jour luñ def ren wax dëgg yàlla bu déwénee dinañ defaat loo xamante ni ñaan nañ maanaam mu doon loo xamante ni bi day gën a jëm kanam daal waaw wax dëgg yàlla kon daal ñu ngi wax rek jazaakallaahu xayran di leen félicité bu baax a baax di leen encouragé kon lu mel ne sëñ Xadim Diop kàddu yi rafet na lool macha allah tabarakallah